di la sànnente ne daa dema dem ba doo xam ndax yàlla dafa bind nit ñi pour yiw wala daf leen a bind pour musiba dootoo ko xamee musiba ma yëpp yàllaa ko mujj yanu ji waaw bu ko defee nag mu mel na boog yàlla dafa jëm ci wàllu fo ndax bu jàmm amatul dafa mel ni boog yàlla dafa fo waaye nag afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun fa taala allahu almaliku alxaq waaw nee na yàlla bindul nit ñi ci fo waaw dafa mel na ñu ci la ñu jëm daanu ci agsi mu mel na daal li daan xew bu jëkk mooy xew léegi nit ñi bu ñu jaaxle ba jaaxle dañoo defe ni yàlla xëy na foo taxoon mu bindi nit ñi parce que dama dul xam kenn ku ne fu mu jëm fan la waaye fekk na demewul noonu nee na su ko defee itam dafay tax relation yi war a am ci diggante pénc ak pénc ci diggante nit ak nit dana dema dem ba xaw doyadi dana dema dem ba nga defe ni sax nekkul dina dema dem ba kenn ku ne defe nga ni sa moroom la mu laa fonke moo di rek gën ko ñàkk yërmande gën ko ñaaw wax yu doon caa dema dem ba wut penc moo xam ni nag yasuudu fiha sawtul xamir waaw te wa inna ankara al aswaati la sawtul xamiri law kaanu yaalamuun waaw boo demee dema dem ba ya suñu penc nii daal ku fi dàq saaga dàq fi xuloo rek la ñuy may jàmm kon nag naa fexe ba bu ma kenn dàq saaga bu ma kenn gën a naqari deret léena nga jóg di ko defante defe ne yaa ngi ci sa fulla yàlla moom ci alquran sawtul xamir la ko tudde baatu mbaam ŋaaxu mbaam waaw yàlla ko tudd ci alquran dina am na nit ñoo xam ne ŋaaxu mbaam lañu dese te wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamiri law kaanu yaalamun yàlla ko wax ci alquran nee na baat yëpp baatu mbaam laa ci gën a mën a dee supporté waaw man yàlla waaw ndax na mu yaatoo njëriñ la tolluwul waaw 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 njëriñ la tolluwu ni ndax tabarkalla xam naa dana di yenu waaye rek it boo ca dajul la mu ca daj yen ba des gannaaw waaw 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 kon nag ana njëriñ la moom moo la ko yenul waaye fokk nga sonn comme moom waaw boo sonnul comme moom fu mu seen kan parce que yéene defi yen bi yaa cay nekk di xareet moom mu ni dana ci dugg waaw waaw xareet moom ba nga passé boobu fu mu seen oto di ñëw mu fas yéene jaar ci tali bi oto bi booleeg maa rek day tali nga dàq fi xaj ji fi mu lànk rek loo ko sonal dana la sonal lu ni toll waaw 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 moo tax yàlla ni coow li toll njëriñ li toll wu ni wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamiri law kaanu yaalamuun walla mboot mu dellu si ci la mu wax ci al ankabut
waaw allati ittaxadat baytan te wa inna awhana albuyuti la baytul ankabuti law kanu yaalamuun ndax itam bara pexe nekk ci dëgg ko gën ndax yàlla moo ko lépp ci jargoñ ni mu bare pexe xamuloo fu mu nekk ci néeg bi wante boo yeewoo fekk mu ràbb ci néegam ràbbin woo xam ni la mu ca daj du la ko wax waaye wut sa baaraam rek nga ca lonk mu sotti waaw sa baaraam nga ca lonk mu sotti moom du soxla nga génn néeg bi moo tax yàlla fekk lu tuuti ak lu mag bu ci ne mu lépp ci mbaam bu dee ŋaax ñëpp dégg ko waaye boo ko bëggee faj loo soxla mu lëjal la ba dootu bëgg soxla bi faj jargo nit muus ba doo déggaay tànkam fekk fenn ci néeg bi waaye boo yeewoo fekk mu def kër ci sa biir kër waaw ndax bari pexe rek waaye ci biir bari pexem te tegu ko ci dëgg ndax waxuñu ko mu dugg ci sa biir néeg ci àll ba lañu ko wax waaw ba tax na li mu fi ràbb it yàlla du la ci sonnal te benn baaraam rek nga ca lonk mu jeex waaw nee na ba tax na daal nee na nit ku nekk nee na ñaare la séq lu ñoo tuddee an nazaatul insaniya ak lu ñoo tuddee alwaayul insani an nazaa defe naa soo ko bëggee traduire ci waxu tubaab moo war nekk condition alwaayu boo ko bëggee traduire ci waxu tubaab moo war nekk conscience nit an nazaa moo ko séq ak alwaayu sa condition ak conscience bi war a yenu condition bi yii rekk ñoom ñaar ñooy nit condition bu nekk nag ci nit ki la aju waaw condition bu nekk nag ci nit ki la aju ci yitte nit ki la aju dëgg la tabia am na lu mu dul mën a yenu waaw tabia am na lu mu dul mën a yenu te moo di ñun daal fii ci Sénégal suñu condition moo di gerte bu ñoree ñu dundal njaboot yi takk ceyti yi ganeaan yi nangam wax a wax ba àggal mais kooku mi ngi aju ci loo xam ni genn wàll gi nga moom genn wàll gi moomuloo ko mu ngi aju ci taw bi tareen tawul mu mel na bopp li ren di tawadi yàlla moom bëggul sa personnalité yëpp ñàkk taw bi na ko sa poche yëg mais sa personnalité bu mu ko yëg na ko sa poche yëg mais bu ko sa personnalité mukk yëg
bu ko sa poche yëgee li tax sa personnalité du ko yëg mooy man nga am yitte boo wutee lu remplacer gerte mu ngi aju ci sa yitte ki nekk ca tool ba di am fukki junni ci gerte gi amu ko ren waaye ñëw na ci marché bi jaayaatu ba am ci fukki junni benn la ki ko mënul ci réew mi mu takk ndiggam génn wuti ko fu mu ko mën a ame ji kooku bëggul woyofu poosam personnalité am yëg ko ba looloo taxit yàlla wax ci li mu ci wax ci alquran ki réewam amul ren mu génn du wuti maa ngi ko garantiral ni fu mu dem danaa ko melal ni réewam waaw maa ngi ko garantiral itam ni bu dee ci yoon wi martyr laa ko jàppe ndax ci sabilillahi la nekk ci la nekk wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa waaw yoon wi yépp yàlla ko koy nooyalal waaw ba tax na condition nit moom la ci nit ci boppam man bare na waaw te it boo ko seetee ci sunu mbokk chinois yi di nga ko mën a nangu ndax jigéen joo xam ni yàlla ngi dogal sa réew di xare sa réew di xare ci biir xare bi yaa ngi ëmb yow jigéen ji fi ngay mucce bal yaa ngi dal ci sa wet ba danga mucc rek ñu dawale la doom ji xamuloo fu mu jaar ndax dee na ci bal ya wala deewu ca wala for nañu ko xamuloo ci dara doom boobu la topp ay loxo ñu dawale ko tasaaroo bi tax na kenn xamul ndeyam kenn xamul baayam mooy xale bu jigéen juddu màgg tuuti am ñaari at ñett commencé di mën a daw ñu di ko yenn bool bal ya ndeyam doon dégg mu di ko dégg ba xëy nekk ci jànq xam ku daanu ci toolu xare naka la laa faje ndax ci la dund ba bëgg ni ci bal dootu ko gêner dootu ko déranger kooku nazaa la ba moo tax koo gis rek mu ñaawal kanamam wala mu ñaawal njortam yaa nga gis jigéen joo xam ni nazaa moom mi ngi àgg ci xare la judd màgg ci ba bal yi tàkk du ko gêner waaw boo demee léegi ba gis lii dal suñu mbokk chinois yi daa xam ni nazaa lu rëy la ci doomu aadama et que nag nit lu mu mënul wàkk amul nit lu ko nar a wàkk rek mën na wàkk loolu ba jariñoo ko waaw waaye nag boo miinul loolu xamuloo lu dul jàmm xamuloo lu dul toogaay xamuloo lu dul tayal xamuloo lu dul loo bëgg jigéen ñi defal la ko daa dema dem ba lu dikk di sa musiba waaw daa dema dem ba lu dikk di sa musiba waaw ba tax na it di bàyyi xel ci ni an nazaatul insaniya lu am solo la bàyyi sa xel ci ni alwaayul insani lu am solo la te itam li gën a am solo yépp mooy nit xam la mu bëgg ak fa mu jëm loolu rek moo am solo xam la mu bëgg ak fa mu jëm waaw su ko defee lu am solo la bu mata bàyyi xel la fii ci Sénégal ndax yàlla ko def muy réewu teranga di réewu neex
jamono nangam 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 wante it adduna mën na woyof waaye adduna it mën na diis bu ko defee bàyyi sa xel ci sa bopp it xam ni lu dikk war nga ko mën a dominer it lu ama am solo la waaw su ko defee di dund xamuloo ni ñun ñi léeg-léeg dinañ ci am ay xalaat yu doy waar ndax itam mbooloo mi nga bokk yépp ak li ngay wóolu borom mbooloo mi yépp du dàqonte ak sa personnalité bopp kooku def dul dàqonte ak sa personnalité bopp te it léeg-léeg nga dem ba def inventaire sa jëriñu ci biir mbooloo mi ak sa jëriñu ci sa bopp nga di ko seet bu ci ne fan la tolloog nu mu toll daa ci dem ba tabarkalla doo wóoloo di ko sa kilifa waaye xam jamono natt jamono dana tax moom sax di nga dem ba barkeem nga teg ko ci balance bi dara la ci dul man ba xam loo jëriñu ci barkeem ak loo jëriñuwul ci barkeem ak loo mën jëriñoo ci barkeem ak loo mënul jëriñoo ci barkeem dafay am li nu wóolu Babacar Sy di ko wóolu Maodo di ko wóolu yonent bi yëpp bés bu ne loolu am waaw bés bu ne nga teg seen barke seet loo ci mën jëriñoo loo xam ni da ko mën tudde seen barke ak loo xam ni nag sa digganteeg yàlla rek lay doon waaw léena mu xaw demee nag nii war na nga dem ba sa nazaa boobu nga teg ko teg sa waayi dàq nag lépp luñ la waxoon nga dàq ko li la sa sëriñ waxoon nga dàq ko li la sa baay waxoon nga dàq ko teg sa nazaa ak sa waayu bopp ba xam ñoom naka la ñuy d'accorder ak li la sa sëriñ wax ak naka la ñuy d'accorder ak li la sa baay wax fokk mu am sama sëriñ ma wax nangam sama sëriñ ma wax nangam sama baay ma wax nangam sama baay ma wax nangam nga dem ba jamono ñëw foo xam ni li la sa sëriñ wax mën a toog ci jariñoo daal jamono dem ba li la sa baay wax mën a toog ci jariñoo daal dana di am moo tax bu la si sëriñ rawee ba mu ëpp doo ko mën a layil wala nga mën a layil si sëriñ ngeen xaw a tolloo àlluwa waaye su la rawee ba mu ëpp doo ko mën a layil mënul nekk waaw sa baay itam bu la gënee xam àdduna bu ca soree dootoo ko mën a layil dana am jamono nag nga dem ba sa xam àdduna tolloo ak bosam nga soog a mën lay yi bosam waaw waaye soo ko deful doo dem mukk loolu la yonent bi wax ni ku ñu jurul ñaari yoon sa affaire du dox waaw ku ñu jurul ñaari yoon sa affaire du dox yi ni loolu mooy lan mu ni ndeeg bàyyi ñoo jur bu jëkk bi ngénte tudde ko diw mu dem ba ni gëmm nag yaa léegi kat kenn juratuma maa jur sama bopp waaw jur boobu muy jur boppam nag yonent bi nee na ku sa mbir baax foofu la baax waaw xam ni jur sa bopp baax na di nee na su ko defee itam am na lenn lu xew lenn li xew moo di ñi am xam-xam te fa suñu yéene ñi ci des mukk xàmme am ñi am alal te fa suñu yéene ñi ci des mukk am
nee na musiba nee na ëppatu ko ndax nee na it boo yeewoo yow rekk te ñi ci des yeewuwul mboolem ku yeewuwul yaa ko yenu ji seetal loolu ku war a ànd ndog nit ñi di dox boo mujjeetul lu dul yenu leen di dox foo jëm te loolu yeewu te yeewuloo ñi ci des a koy war waaw te it am itam te bàyyiwuloo ñi ci des ñu am ci kooku itam nee na li muy jur moo di teraanga joo bokkalu kenn nee na coono lay mujj nekk maanaam annazaatu al insaniya wal waayu al insani ci ni ñu ko mën a déggee annazaa mooy li nga fekk nag bul ni rekk lii laa fekk fexeel ba bu nammee wàññi ci sa fulla dara nga xam ni yaa ko déggul walla taxawaay ba ca war defuloo ko mooy ci juddu rekk fekk gerte rekk mu ne gerte laa xam man mag ñi gerte lañu daan bay lu dul gerte duma ko bay ba ñàkk a taw dikk ci moom dana xam ni gerte rekk yàlla amu ko ci kaw suuf waaw alwaa yi nag mooy wone ni nit nga moom mooy wone ni sëriñ bi na ko màgge baay bi na ko màgge buur bi na ko màgge waaye yaa ngi tàmbalee nangu seen mbir fi ñu tàmbalee nangu sa mbir waaw buur bi la faalewul dootul sa buur baay bi la faalewul dootul sa baay sëriñ bi la faalewul dootul sa sëriñ demal sa yoon wuti beneen buur wuti beneen baay wuti beneen sëriñ waaw booba noonu rek la toll nee na ba tax na daal foofu la dimbalante war a dikke nag ndax it benn défaut mi ngi am ci Sénégal boo sañoon ki ngay jëriñ du màgg mukk ba mën a jëriñ boppam waaw ndax itam defe nga ni bés boo ko jëriñatul mu wéetal la te fekk na kooku ak réer la kii nga xam ni kay boo teddee mu tedd sa man-man yokku waruloo ko añaane mu tedd waaw waaye nag boo gisee borom kër yi ku nekk di waaxu naan li may defal diw li may defal diw lim ma faye li may defal diw lim ma faye nangam maa ngi ci Tabaski ji maa jënd xar maa def li koo gis mu di ko wax rek du nit ndax itam dafay indi aada bu bon aada bu bon bi moo di danga ciy dem ba doo sañoon ñépp seen njëriñ di jaar ci sa loxo te kooku nag réere xéewalu yàlla la waaw kooku réere xéewalu yàlla la waaw nee na su ko defee ñaari bakkaar a ngi ci
bàkkaar bu jëkk bi moo di moom yëgloo gi nga koy yëgloo ni ko surga nga moom it mu yëg ko ba fas ci yéene nekk ba xëy wuy ji boroomam yaa ko ni surga nga yaa ko jox ruuxu surga rey nga ko waaw waaw su ko defee moom it rey na la ndax ku fas yéene nekk kilifa ba faw sa dund yàqu na yow kay del boot waaye ku fer bàyyi ko mu dox ak tànkam waaw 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 waaye su dee ku fer nga ni naa ko boot keneen fer nga ni naa ko boot sa gannaaw du ko fekki waaw ba tax na nee na difficulté bi ci gën a am solo nga xam ni ku ne xam ne ni lii difficulté la bu am solo moo di nga yaru ci milieu boo xam ni milieu ba nanguwulaa may lu dul ci benn nattuwaay boo xam ni boo demee ba sa biir ëpp nattuwaay ba it moom du la bàyyi nga paase nattuwaay bi nee na musiba mu rëy la te loolu dafay am di nga jur doom mu nekk ci biir kër gi dema dem ba fullaam ëpp sa fulla bu fullaam ëppee sa fulla nag càkkutéefam mooy ëpp sa càkkutéef dégg bu càkkutéefam ëppee sa càkkutéef itam ñemeem mooy ëpp sa ñeme soo ko bëggee nag wàññeeku ni ko la ma xamoon rekk ngay xam yaa tooñ sa bopp tooñ ko waaw kooku it mënul nekk kooku it mënul nekk su ko defee ca la ñu dema dem ba ngëneel yi yonent bi wax ci tukki yépp looloo ko sabab dema dem ba pénc ma nga bokk mënatulaa may nga jot sa yittey bopp yonent bi ne demal sa yoon wutil ñu ci seen yitte ak moo gën lu ko mooy boo fa toogee daañu la tànc ba sa yitte fay ne nit waaw doo ko jëriñoo mukk su ko defee nag dinañ ko xam nun ci sunu réew yi nangam bu nu masaan nekk di jaay gerteeg tes daan naa ko dégg ci jigéen ñi waaw sa bàyyi am lu nekk ngay jaay gerteeg ngay def lii ngay def la ñoom duñu xam sax lu xew waaw duñu xam sax lu xew su ko defee mag ñu bare at mi ma njëkkee jënd gerte ci Tiwaawan mag ñëpp saisir nañu Sëriñ Babacar ñu ko mu ngi ci bastul yéeg di peese gerte te yi barke maamam ëpp na loolu man la sama barke maam bu ko ëppoon du ma ko def bu ko ëppoon du ma ko def waaw ñoom dañ dul xam Maodo daan nekk ci biir Tiwaawan këru tubaab gu ne mu yónnee fa di leb dépense mbaa muy leb dundu këram bu nekkoon ca këram dana ko def waaye amul jotu def ko ndax bu ko defoon joteeg nit ñi ñu naan lu tax mu bàyyi këram dem di jaayi gerte benn werante nekku ci am na yoo xam ni aada rek la waaye teguñu ko fen kenn lañ ko tegul yow sa bàyyi li mu am xam nga ko li nga bëgg xam nga ko sa bàyyi sa soxla mën na lekk soxlaam téeméeri yoon jamono koo indi xamuloo ne xale yi dañu xër du dëgg jamono koo indi daa dem ba ëpp sa bàyyi soxla lu jaadu la waaw kooku lu jaadu la
waaw nee na su ko defee itam boo ko seetloo ci boobu wàll nga gis ni déggu lislaam jafe na jullit yu bare te it lu ñu jàng alquran wala lu ñu jàng hadis rek dégg ki dal di des ndax it détail yooyu li ngay xeeb te nga xam ni du nekkul sa àdduna yàqu boo bu sa waa kër xiifee sa jaamu yàlla yàqu bu sa waa kër mare sa jaamu yàlla yàqu bu sa waa kër rafle sa jaamu yàlla yàqu dara nga ci mën waaw ndax yàlla personnalité koy jaamu yàlla personne du ko jaamu personnalité koy jaamu te nag personne bi bu matalewul ay waru garam personnalité am damm te bu personnalité am damm yàlla dootul am ku mu waxal waaw looloo tax boo ko seetee ci di la sànnente